daleen ak jàmm Birima ma ca genn kàddu ga nga xam ne bu waxee ren balaa waxaat di déwén wax na waxtaan wu yaatu la Youssou Ndour séq ak waa l'Observateur tax ba journal Uri 15 Angle Corniche bi xëy fësal ab nataalam ci aw xëtam Youssou Ndour wax na ci lu bari muy tournée bi mu mujjee amal ca Europe tolluwaayu groupe Futurs Médias bi mu moomal boppam ak cellam ci langu politique gi ak xew-xew yi fi mujjee am lii ak leneen Youssou Ndour wax na ko waa l'Observateur mu nar koo faram fàcce ca TFM ci émission bu bees bi la di Tawfekh tey ci gaaw tay bi dina dellu si waat campagne bi di soogaa jeex Sud du Quotidien élection falum député yi candidat yi amaat nañ fukki fan ak juróom ngir dagaan baatu askan wi tax ba ñoom ñëpp ñoo dugg biir réew mi di dox ba yëkkati pënd bi Amadou Ba mi nu miinoon ci nopp tàmbalee wax waa sàmm sa kàddu ca beneen boor Ousmane Sonko fu mu jaar mbooloo topp ko waa takku wàllu ni ñoom ñooy wàllu askan wi Direct News ne ba fii mel na ni Amadou Ba ak Ousmane Sonko ñoo ci gën a ràññeeku ci sànnante Le Quotidien dëgg la ndax ñu ngànkoon sax yàbbeegunu ko Amadou Ba nee na Ousmane Sonko da ko nam kon woo na ko ci débat de proximité ci département bu nu yekk su ko defee mu wax ko lay solos gox ba ak lépp lan fay soxla Ousmane Sonko ne moo ko teree neex te saa yu ko bëggee mën nañ koo organiser source aane Amadou Ba kay fi mu toll mooy dàllinkóor gi bañ ni kóor bëgg ni kóor te itam nag dafa offensif journal L'As ne ko daan sàjj gi dëgg kay mooy Ousmane Sonko fu mu jaar mbooloo topp ko mu sol sa misi cuub ba jokko dig leen àjjana ci bu amee majorité ca pencum ndawi réew ma point actu ne moom Ousmane Sonko ca ba muy tolloo ko Gossas fàttaliku na fa ndem si yàlla Mahammed Boun Abdallah Dionne Les Échos ne moom Ousmane Sonko ak njiitam di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom Barthélémy Dias bàyyiluñ leen dara coalition sàmm sa kàddu ne nguur gi fi nekk bu weesoo ñàkk sàmm seen kàddu gi ñu nekke bor bu dul jeex la ñu dëkkee yokkal Sénégal fi mu toll ndax ne bi nu faloog léegi lu gàtt-gàtt leb nañ junni ak téeméeri milliards ci xaalisu CFA Walf Quotidien ne bor bi Sénégal amee tax na ba waa sàmm sa kàddu ne Sénégal moo ngi dëgmal kàmb goo xam ne ñiy jiite réew mi ñoo ko fa bëgg a tàbbal Tribune ne Bougane Gueye Dany mi tàbbi woon ci kaso bi diiru fukki fan ak ñaar gaa ñi tee ko xañ ko liberté am génn na ne baale na moom Sénégal moo ko yitteel te ci seeni jafe-jafe la nguur gi fi nekk war a gaaw taxaw Bougane Gueye Dany yokku ca ne lii xew ci biir kaso yi jéggi na dayo loolee te nguur gi war na cee wax Ousmane Sonko ci Le Soleil national ne mi ngi woo ay farandoom ñu bañ a tàbbi ci violence Walf Quotidien ne violence dëgg moo amoon ca Koungheul point actu ne moo taxit ba coppite yu xóot am na ci police nationale ministre de l'intérieur di Jean-Baptiste Tine moo fa jaar Le Public yéen kaay xëy samp laaj ne ndax attaqué convoi Pastef war naa tax ñuy toppale ay commissaire journal bi yokku ca ne commissaire bu Koungheul ak bu Kaffrine ñoom ñëpp lañ fa jëlee ndax ne dañoo attaqué cortège bu Pastef ca bañ fay toll te loolee faute lourde la journal bi yokku ca ne monte nag Abbas Fall bokk ci Pastef fii la taxaw ñëpp di ko dégg mu ni ko am paaka andil ko am jaasit andil te ba fii dara fekk ko ca Le Public ne réew mi daal am na làq doomu dóor doomu pendanaar bi ba tey coow wàccagu ko journal L'Info ne Cheikh Tidiane Dièye lu mu jógee jàll ca la ca des bi la yoon ci projet grand transfert d'eau bi Birahim Seck sës rëkk la ko ca def ak i laaj las ne tànnee fukk sino hydro la ko Birahim Seck ne ndax gré à gré da caa am déet point actu ne dossier la boo xam ne jur na coow Birahim Seck ci Tribune ne jarul coow moom laaj rek la ca def ba noppi te bëgg ca ay leeral Cheikh Tidiane Dièye ne lépp a leer te nañ laaj ci FONSIS secteur BTP yi noyyi waat nañ Les Échos ne diirub ñetti weer a ngi nii Descos tere lépp lu jëm ci wàllu tabax taxoon ba cimenterie yi géomètre yi maçon yi carreleur yi ba ci sax peintre yi ñoom ñëpp sa ngéemoon ndax seenub liggéey dafa gàllu gose woon seen dara doxul lu doxal réew mi ak lu ko jëmale kanam moo yiteel njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye réew mi quotidien Diomaye nekk na avocat secteur privé bi ca bitim réew Le Soleil national Sénégal ak Turquie tukki bi président Bassirou Diomaye Faye amal ca Ankara tax na ba diggante ñaari réew yi nar a gën a ratax ci wàllu jëflante te njiitu réewum Turquie nee na dina dugal loxom bu baax ci vision Sénégal 2050 Sénégal 2024 bi ñi dee ci géej gi bari na L'Observateur ne mbëkk mi jeexagul ca ñoo joor am na gaalug loo ca gu fa suux ba ñaar fukk ak juróomi doomu aadama ñàkk ci seen bakkan